ji ak leeral de bu ngeen ko yëgee bu ngeen ko yëgul am na ñoo xam ne nag daw nañ génn waaye dinañ dikkaat bu soobee yàlla pour vous dire que rek buñ ko doon topp benn par benn nga ñëw di jënd matériel handling maanaam bu ngeen demee aéroport yéen ñi fay voyager chariot yi ñu utiliser keet yooyu ñi évaluer ne 8 milliards lan soxla yow ministre bi nga ne non non je vais acheter valeur 23 milliards déglu leen baax li may wax te 8 milliards lan soxla de ci matériel waaye jënd matériel pousse nga ne da nga koy def secret défense ñi dem ba fexe ba li jënd seen cachet secret défense ne ko ci teel joxe ay marché fictif avance gars yi plus de presque léegi mu mat 2 ans ku ci ko waroon na livrer entre 3 et 6 mois am na si ñaar ñoo xam ne pën a livré guñu ko te jox nañ leen lu mat 7 milliards marché fictif la ma tudd ko ci rajo bi xëy 2 jours après ñu ne ma waa ji dawoon te am na ko mu woo naa ko bàyyi sama wax sama ministre mu bàyyi ma man jàpp ma ko de li mu def laa jàpp c'est différent aw ma benn problème ak moom li jëntiwuma ko mais suñu xaalis la ñuy topp enquête baa ngi en cours te dina leer nañ kon lu leen wax ci tooxi doona yi ñu def un peu partout mën naa ne leen ne liñ leen waxul moo ëpp fuuf parce que nag dañu jël suñu temps di ko defar benn par benn kon ci li ma bëgg a wax mooy askanu Sénégal am na opportunité cette fois-ci comme ni ma ko waxee woon fan yee keroog ci jouru set setal bi système bi moom tër nañ ko ba rey ko ba noppi suul rek a des gas ba mu xóot suul système bi laa wax de balaa ñuy génn naan maa wax ne damay rey nit ñi gas suul comme dañoo am léegi benn ay quelques journalistes yoo xam ne moom ils sont tellement mécontents que da ngay fàtte ne sax ay journalistes lañ bu ñuy wax damay ragal ne seen kër yi day lâché mais dama ne système bi rendi nañu ko ba pare rey nañu ko suul rek moo des dama bëgg na ci législative yi na askan wi jóg won leen ne bëggatuñu sax ngeen teewal ñu ci pencum ndawi askan bu waree am ay quelques députés na doon liste yi kenn xamul mais ñii normalement waruñu parce que dañoo jàpp ne ñoom war nañu mën a daw laqatu assemblée nationale am immunité parlementaire yow yàlla sagal la nga jaar fu ne nekk président assemblée nationale nekk ministre de l'intérieur nekk premier ministre nekk président de la république wala ba ti ko bëgg a nekk député waaye kii day sëfur jëmale ko wala c'est-à-dire que dafa am loo xam ne mënoo ko comprendre léegi nag wax ji leen la de ndax dina ñëw campagne seen déet ñoom ñaar sax laay wax ndax dinañ ñëw campagne si wala ki exilé woon moroomam ak ki exilé boppam ndax dinañ ñëw campagne si kon dama bëgg rek encore une fois ci fu may daaneele mooy ñu ko j'invite tous les patriotes temps yi focus bi saf na lool dafa mel ni opposant amul ci réew ça veut dire que ñun xëy na ñoo leen di may bës bi ñu am fi mu ne nii nag focus boobu dama bëgg ngeen orienté ko dama bëgg focus bi ngeen jël listu Pastef bi di ko seppi benn par benn di wane gars yi bu ngeen ne Amy Dia ngeen wax ci moom nit ñi xam ne kii kat lii ak lii la doon def fii la jaar buñ ne Mbène Faye gars yi xam fi mu jaar buñ ne Cheikh Thioro Mbacké loolu mooy focus bi nañu focus ñun ci la promotion de nos excellents futurs députés gars yeneen yi nag nan leen bàyyi fële parce qu'ils ont presque tous des cœurs brisés kon mbokk yi foofu laa doon daaneele di leen wax ne rek campagne bi dina neex te nag daa am loo xam ne ñu ngi koy waajal parce que Pastef moom la mu daan doxalee lay doxalee ba léegi mooy financement wu parti politique nañ ko daan defee lañ koy defee kon na askan wi waajal na patriote yi waajal te xam ne am na lu président Ousmane Sonko ak équipe am rawatina équipe des finances sumb ba toog
togg ko ba pare ci fan yii di ñëw dinañ leen jox date jox leen lieu jox leen format yàggatul dara nag ay fan la xaw ma ndax mat na ay bés wala ñaari ay bés gën ngaa bëri mais y a un très grand événement boo xamante ne nii ñu ngi koy waajal ci fan yii di ñëw te day rentrer ci cadre financement wu Pastef may lancer nag défi ñeneen ñi nga xam ne ñoom it dañoo am seen ay coalition nañu wax askan wi naka la ñuy financer seen campagne waaw xam naa ne sañ dinañ def lu ñu am ñi ci dof dinañ def lu ñu am pour jéem a am dara nekk député ñi ci muus nag dinañ sakkanal lañ jot a yor mais dafa am solo parce que dafa am lu ñu yàgg a wax mooy financement parti politique ci réew mi faaw ñu xool ko parce que moom mooy sécurité wu réew mi am lu loi bi wax mu leer nañ ci financement wu parti politique ñu war ko déclarer donc ku fi yor parti politique ñu doxal at te déclarer woo yow ni nga ko financé ni nga ko dépensé loi bi ci boppam moo la éliminer moo la rayé ñoom nag daawuñu ko appliquer parce que daawuñu déclarer donte sax am na déclaration bu ñu def waaye yéen a ngi imaginer Pastef déclaré 200 et quelques millions APR ñëw ne moom 121 millions la def mais ñi seen tappale geeg seen maquillage bi fu ne lañ koy defee donc loolu li muy firndeel rek mooy financement wu parti politique dañ ko war a saytu campagne bi nañu xool ku ne luñ ci def bu ñu paree ku ne déclaré li mu def mu leer ñun nag ndox du bàyyi yoonam nañ ko daan financé noonu lañ koy financé waat aujourd'hui que ça soit les ministres les directeurs chaque mois kuñ ci nommé chaque mois tu tires directement 10% de ton salaire moo tax ñi ngi sant yàlla bu baax a baax ci côté boobu waaye li ci des askan wi dinañ leen ko wax parce que fas yéene wu ñoo laal keesu état ñun naan dañ ciy politique wala dañ ciy campagne wala utiliser ay auto état naan dañ ciy campagne comme ni ñu ngi koy defee lépp luñ fi indi lu bees lay doon encore une fois ci doxalin bu yees lay doon ci cadre jubbanti lay doon. kon ma tëj ak information bi rek mooy le 14 octobre bi nga xam ne dinañu lancer référentiel bi ñëpp doon laaj su boobaa nag ngeen di xam ñun fan la ñu jëm te référentiel boobu ni mu ñëwee dafa am solo parce que dañoo ñëw fekk ñi nga xam ne nii dañ doon nëppal jafe-jafe réew mi di naxanteeg ay FMI ak yooyu bañ leen wax dëgg nga am déficit budgétaire plus de 10% ñëw na 5% nga am endettement bi nga déclaré 67% fekk yaa ngi ci 83%. waaw gouvernement bi génn wax dëgg askan wi d'abord la ñu njëkke mooy chiffre yi amul te ñu ko doon wax kat xamuñu sax ñoom déjà duñu fay lempo duñu xamuñu sax fan la chiffre yi jógee ñu ne chiffre yi amul FMI génn daal ñuy dëggal félicité ñu walbatiku ne dinañu jàppale ñu ne waru ko woon a wax même Moody's note bi ñu wax dafa wàcc laata am Moody's di génne note bi ministère des finances génne na communiqué wax ne effectivement comme dañoo jooyanti naturellement comme ñu fi nekkoon dañoo waxoon ne fukk lañu am fekk juróom lañu am dañoo wax ne juróom lañu am la ñu manqué le fekk fukk lañu manqué le ñu ñëw nañ wax dëgg bi naturellement loolu kay benn case booy remplir la day calculer wu automatiquement donc yow sa note dina wàññeeku te loolu dañoo defaat communiqué leeral ko laataa sax Moody's di wax information bi di ko wax ñu bëri ci communiqué bi lañ ko gisee li mu firndeel mooy dañoo ñëw ci transparence wax lii am kon ginnaaw bi ñu waxee loolu yëpp ba pare nag fii la ñuy ñëwee nag daan ne ay na yëwan fii la ñu jëmee réew mi de manière très phasée nag moo xam 2025 2029 moo xam 2025 2034 moo xam 2025 2050 te moo wax leen je le lance ici à tous les jeunes c'est-à-dire bu ñu dem fenn nañu des ci réew mi parce que réew mi dinañu ko defar ndax ñun juróom fukki at jële wu ñu fi de incha allah ay ndaw lañu te dañoo fas yéene liggéey ba nga xam ne ku bëgg a opposé wu di nga sonn de pour am argument
système bi moom ala kulli haal bii mooy seen dernière élection tàggatoo bu ñu leen suulee ba ñu dem laa nag la ñuy taxaw xëy na boo moytuwul day mel ni parti unique moo fi am parce que yaakaar naa ne opposé wu ci mim réew dina du yombati kon ñu ngi leen di dig daje le 14 incha allah askan wi xam bu ko defee nag ñi doon laaj ñun la mooy suñu projet ak fan la ñu jëmee réew mi ak yu ni mel yaakaar naa ne dinañ ci am firnde yu leer nañ kon mbokk yi ñu ngi leen sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah